bisu combat royal nga ne yow mbër bi bu dikkee yow su bëree ba pare loolu da nga leen koy wax mbër bu amul ay supporters mbër bu amul mbokk Siteu dafa bëri ay supporters dafa am ay mbokk. foofu noonu mënu fa bëree ba pare ay supporters taxaw di ko xaar mu wàcc di dugg foofu leneen ak leneen di fa xew après ñu jiiñ ko si duggoon biir foofu noonu ñu koy woo noonu si versaire yi foofu arène nationale bu fa duggoon tey supporters yi taxaw foofu ver toj fa wala dara rek billaay wallaay ci moom lañ koy sëfaat ñun doofuñu gën a jàpp ñu. li am si làmb li làmb laaj dañ koy def dañ koy neexal dañ koy xumbal dañuy def li ñu war chaque jour moo ko Siteu mooy seul mbër boo xam ne luñ ko fay si làmb bu ko lekkee day rees waaw parce que man rek coono bi may def ci làmb te làmb dafa luñu tus su ma neexoon coono boobu rek du ma si fekk mais chaque jour yow yaa ngi bëgg yow boo dikkee ñëpp xam ne yow yaa ñëw boo dikkee ñëpp xam ne yéen da ngeen di neexal làmb loolu rek moo ñu tax a jóg mais xam nañ lépp mais loolu lépp ñun mën nañ ko seere ku defee na nag Siteu ay waxu kacaw ay bataille psychologique ay yii moo ko dérange kooku dafa dof la wérul barki Serigne Bamba wax yooyu dérangé wu ko ndagam wax yooyu ñun la mënul déranger saxantuma ak moom barki démb signature bi ñoom xam nañ ne ñun dañuy làmb parce que tey yaakaar nga woon ngeen ne bu Siteu ñëwee day nekk foofu di asaaloo yéen a tëgg seen làmb bu ngeen bëggee mu neex da ngeen di wax seen làmb bu ngeen ko neexalul nekkul Siteu leen koy neexalal fay ngeen ko xaalisam ba mu tee dina leen indil ay nit dina si def li si war mais du ngeen ko sàkketoo mooy toog fee Balla Gaye ak ay mbagam Siteu ñëw naan ay ñuus ay daan ay di mel ni xale non non parce que bi ngeen téewee naan da ngeen di aj bi ngeen demee ba xam ne waxul yéen a tourné waat ne da ngeen di neexal seen signature yéen a ko commencé neexalaat fii ba ginnaaw suba bu ngeen waxul ñun suñu yoon nekku si yéen a tëgg seen làmb bu ngeen bëggee mu neex communiquer leen ñu tontu leen mais nekkul da ngeen ñuy saraxe toog fee ak seen i mbagg ñun ñuy tourné di wax mel ni xale ñun nit ñu doon nax si làmb non nax nañ ñu ko si ay combat Siteu Sa Thiès ay Siteu Gouye Gui ay Siteu Boy Seye ñu nekk ay xale di fërërëri defe na làmb xët-xët la non non màgg nañ nag bis nu mu ñëwee mën nañ koo gérer ñoo ñëwee su ñun noonu lañ lay delloo ba mu doy barki Serigne Saliou Mbacké waaye papa waaye Alaaji Ibu Njaay ñoo ko bàyyi seetaay bi ziar naa la gars naka la ku defe ne ñun dañuy asaaloo suñu bopp wala dañuy ñëw di wax di tararari ngeen ñu jéebaane yéen la Balla Gaye daa ñëw ay mbagam ne signaturul neex ngeen réunion seen réunion boobu ngeen woote yëg nañ ko ñoo leen gën a pare foofu seen réunion boobu ngeen woote bi ne ginnaaw suba la signature bi dagg leen lii ngeen yónnee leen ko seen réunion boobu ngeen réunion woon yéen magu géejawaay pour saraxe Siteu diaboliser ko daane yi muy wax ni yëpp bu diggee Balla Gaye yow bul wax noppil Siteu mooy kon ne wax loolu jot nañ si réunion boobu jot nañ si quoi moom ngeen doon teg noonu mais ngeen wax baaxul sax buñ fi nekk di leen nëbb seen réunion boobu da ngeen naan kon ñu filtre dañ leen koy wax ba ngeen xam ko te bu ngeen lu ngeen nëbbatu dafaat beneen réunion boo xam ne ñaar di dafa ne ñu laay faat waxaat leen ko ñun mënoo leen ñu diaboliser pour yéen Siteu day ñëw signature ba di fërërër yi di wax di dem loolu ngeen foogoon noonu demewul noonu de gànna borom Dubaay maa ngi lay siyaar doomu jàmm gën ñi posé seen question yi ngeen leen yónni woon wax nañ ko de mais question yi dañoo fekk ñun ñu toog leen xaar xam ne yónni nañ leen ko Fadam lu xeere li ñu war a indi comme sa ndel bi question bi ñu la yónni yow nga nekk xale yow ba ne yow yaa koy eggale Siteu yow moo tax ñu tontu la loolu ñun lu làmb billaay wallaay yi am si souterrain yi xam nañ ko waaw yi xew si suufa suuf dañ koy yëg waaw làmb yi xew si suufa suuf si njob waxtaan bi ñun dañ koy yëg waaw jàmm gën lañ dëkk de bëri nañ ay mbokk billaay wallaay ñu ne ginnaaw suba la signature bi seen réunion boobu ngeen def laa la wax pour saraxe Siteu jot nañ si incha allah dafa woote waat leen réunion boo xam ne yéen dong la seen biir kese ngeen defaat ko ñu waxaat leen daf leen réunion ñaari nit ñu waxaat leen ko dam ngeen ba signature bi di waaj a jeex ngeen xam ne neexul te yéen comme yéen jàpp ngeen ne yéen luy neex yëpp yéen a koy indi ngeen ñëw si Balla Gaye ne ko cuqaat ko pour mu neex moom bu bëggee mu neex rek mu neex Aliou incha allah non lu nice rek lu nice laay indi yow ñaanal ma rek
lu fin lu naay say ñëw incha allah lu xeere lu wow koŋ lu mel ni ndelu Fadam bi mooy egsi papa bu ji di sekk sama boy bi te compte boobu nag dem na ngeen abonné si yu garaaw yi foofu lay génnee Fadam sa question boobu ñu la yónni nga ne si te yéen Balla Gaye ba fii bëreeg Bombardier yéen Balla Gaye kañ nga taxaw si làmb Balla Gaye bërki dem ba fii bëreeg Bombardier nan la def taxawul sa kisan ak lu ne la fi daf arrière génn saako yi ñu daan ko mu génnaat ba ci biti yéen amoo leen lu ngeen di wax ngeen da ngeen ñëw jàppale si te naan ay na taxaw ak ay nii yéen ñu koy eggale question yi fii moom ba xola wax ñëw wax dem ñun dañoo teggi ndawal de boo ñu indilee yar billaay wallaay ñu wane la ñoo la gën a yaru mais fii leneen lu indi loo fi indi are jàmm gën lañ la koy weccee doo egg dugg sax biir jàmm gën si are bi ngay waaj taj booy jox la nga dam ñibbi question bu ñu leen yónni bu ngeen ko indee fii si na leen tontu question bu ñu leen yónni yow Fadam yow laaj question rek lu si jar ñàkk te xep na leen koy bëri nga war a xam ne li ngay laaj li ngay laajowul parce que yaa ngi tooy ñàkk tooy xep du noonu làmb yow bul defee ne mooy à chaque fois da ngay yee fitna non non yenn saa da ngay tempéré xam ne lii la làmb ji laaj su boobu noonu tey dama di seetaan démb sa laaf yi ak Modou Mbaye bu fekkoon tey Siteu ak Balla Gaye doo nga fa nekk xoolal cuqu leen ñu reyante mais dañu indi ay supporters affaire bi am tension bu ngeen amee du ngeen waxee rek ñoom ñaari mbëri bu ñu leen si fekk see rek lu ne mën na xew foofu noonu te après làmb moo si perte suba yéen a fiy toogaat naan làmb nii kon nay rafet ku jàpp ne nag ñun moom ay nag yu jëm séerans lañ wala ay dof lañ yaa ngi jum xam nañ li ñuy fi ñu jëm de Aliou jëlal 77 105 35 51 sama numéro moo ngi noonu 759 35 51 incha allah doo ma wooyee rek après ñu jokkoo ku defee ne ñun ay nag yu jëm séerans lañ billaay wallaay yaa ngi jum waaw ñun fi ñu jëm xam nañ ko bu baax a baax dafa mu gën a jàpp na ku ñu yónni question nag boo ñëwee duñu ko posé xaaral lu ñu la tontu jëlal waaw te Omzo forom toi wan tarkindaa bi signature am nga toog bu bëri fiñ la jox la benn weccam nga téye ñu ne la boo demee laaj ko lii suru xel ko ñun boo ñëwee laaj ñu ko lu ñu la tontu jëlal loolu te yeneen yi di ñëw mooy dàq foofu ku ñu yónni waat question ñëwal nga jàkkaaroo ñun laaj ñu ko ñu tontu la lu gën a bon loolu noonu léegi nag yéen supporters yu Siteu laay wax bu leen jaaxlee yéen darkindaa yi ay làmb ji dina am ak du am ak du nii dañuy bëree ñun ñooy làmb ñun kenn duñu aj ci làmb non non beneen bi mooy tey bu ñuy aj sax CNG moo ñuy aj mais ay affaire yoo xam ne ma nga ba ay Nigeria ñoom dañuy yàpp sax ñooñu dañuy yàpp waaw te loolu lépp ñun ay ree la ñu daf sax parce que yéen ku bàyyeeku ngeen bëgg ku bàyyeeku ku téye mbagam bañ a entraîné wala ku lu jënti dañ ko ajuñu ko loolu suñu ënnee ko si aj leen làmb ji def nañ ci xaalis de mais xaalis bi ñu ci def yëpp dañu ko fay xaalis bi ñu ci def yëpp dañu ko fay bu làmb yàqu woon tey xaw ma ban mbërëy jooy de mais Siteu du jooy de lu ñu di sagoo ci làmb am na ko wax na leen ko keroog zéro la déparé zéro ba ñu egsi fi mu egsi bu làmb yàqu woon tey moom am na lim ci am ba pare barke Serigne Saliou Mbacke mais na ngeen xam ne booy bi dafa newoon ci làmb di dund ay coono di si dund ay déception ñu koy diaboliser Siteu ñaata yoon na moom làmbam nii ay diabolisation yu ndaw tax nit ñi duñ xam mënuñ ko ñaanoon ko yàlla xañ ko wala dara donte lu am borom bi la neex mais am na ñoo xam ne tey lu wax suñu borom daf ko Siteu boobu dafa daf ba mu leen koy wax lu tay de